mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. groupe Khelcom communication waaye mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak seen site bii di Khelcom matin ànd it ak Khelcom 221 noo ngi am mbégte fii ci nekk fii ci Khelcom ci niñ ko baaxoo amale rek waxtu wu nekk suñ tolloo ci liggéey bi ku ne xam na ne mbokk taalibe yi ci ajuma ji ba léegi ñi ngi wéy di ñëw ci Khelcom di amal liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey bi nag niñ ko baaxoo waxe nag xar baax amati ci boo xam ne si waxtu wu nekk moom lañ ciy séen ku ne xam na ne ren waajoon nañ ko wàccaay yoo xam ne wàccaayu mucc ayib la ngir ñëw amal liggéey bi ci Khelcom waaw waaye nag niñ ko baaxoo amale mbokk taalibe yi ak passif bi ñu àndal ak yitte ji nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi mu mel ne waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wax ak yéen ni nga ko gis nii ngooñ ñi ci sama ginnaaw muy wane ne liggéey bi mi ngi ci toll fa sore loolu nag li ko waral mooy passif ak passif ak pas-pas bi nga xam ne mbokk taalibe yi ànd nañ ko ngir amal liggéey bi ci anam gu gaaw a gaaw loolu nag moo waral ñu lu bëree bëri ci liggéey bi sax mel na ne ñun ñi nga xam ne waa média bi dañuy raw ndax jëwrin yi ni ñu tasaaroo ci biir tool yi ba boo gisee kenn bala ngaa gisaat kenn mu mel ne lu jafe lool waaye nag danañ jéem suñu kéem kattan fas yéenee ànd ak yéen ci biir tool yi ak fu ñu mën a nekk ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci biir liggéey bi yëpp tàllal leen suñu micro bu ko defee ñu mën a wax yëg-yëg bi nga xam ne ànd ko ci liggéey bi ak mbégte mi ak wax dëgg yàlla sant gi nga xam ne ñu ngi koy def bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sunu sang ba Cheikh Salif Mbacké pàkk bii nag di pàkk boo xam ne si wax dëgg yàlla pàkk bu tedd la pàkk boo xam ne si wax dëgg yàlla ku ne xam na ne bokk na ci pàkk yi nga xam ne ci kaw suuf pàkk yi nga xam ne moo gën a tedd ni ko sëriñ bi waxee rek su ko leeroon ne maanaam jariñu gi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi fiy ñëw di fi fas seeni yitte di fi jariñu su ko looreen ne maanaam loola ñëpp matale nañu ko dootu ko wootee di benn yoon waaye ku ne xam na ne lu mel noonu moom day wéy di fi sax ba saa di taxaw kon nag dañuy fas yéenee ànd ak yéen rek dugg ak yéen ci biir tool yi xool jëwriñ yi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi tàllal leen suñu micro ñu wax yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi ak yitte jeeg maanaam farlu giñ ci def ba mën a agsi fi incha allah. wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen waa kër Serigne Saliou Mbacké waa kër Xaadim Rasulullah bu ne Serigne Touba Xaadim Rasul nag mën naa law ba ci ñëpp bépp taalibe waaye Serigne Saliou mooy jëwriñ ci te lu ne la koo def woon fii ngeen doon fa dajale doomu aadama yi ñu leen di tarbiyu ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey tey dund seenu ñaq loolu moom lañ sañce woon daara yi ñu ciy dox di ci dox ba mu àgg si fii moo ñu ko waat ñëw dellu si waat ñëw ci liggéey bi fas ko yéenee sellal liggéeyal ko ñu dem ba mu yàgg Serigne Cheikhoum Serigne Saliou daal ñuy woo bañ dikk mu ne yéen dongay Serigne Saliou dongay tarbiyu laa sas toole Khelcom yi ñu départ demal ba mu yàgg mën nañu woowaat ñu ñëw ne feral naa leen ne kenn ku nekk fexe dem ak sa bopp feral gi nag bu ñu ko dee wax maanaam moo de liggéey bi ñu doon liggéey mu doon ñu yoraloon ñu lépp mu dem ba xéewalu Sëriñ Tuubaa yi dikk mu nañu léegi feral naa leen léegi nag dem leen kenn ku nekk dem sa bopp ma départ ci man mii di wax yow jëwriñ waa Touba Mbal biñ demee suñu borom dogal ñu sa fédération yi seet ko kii bi kenn ku nekk am fu ñu leen yóbbu ñu dem fa ñun ñu yóbbu ñu Touba Mbal ñu nekk fa di liggéey àndaloon ñun ñëpp di ngir yàlla ak yoon tamit jëmmi Serigne Saliou Mbacké boobaag léegi ni nag mosuñu see jóg mosuñu see génn ni ci lañ mas di xëy ci lañ mas di xog te mati gont bañ ko defee ci lañ fédération ñu door si dellusiwaat fi ñu ne tool yi 40 tonnes lan fi bay 40 tonnes yi ñu fi bay dañ ko séddale par ay daara suñ son yi bu ndooy moo yor Touba fii moo yor Touba gi moo ko yor bañ ko séddal ñu def ay fédération man ñu ñëw féetal ma fédération Mbal bi ci la nekk di liggéey ñun ñi ñëpp bi yàlla dogalee ñu di ko sunu dal mooy dal bii ngay jàkkaarloo mooy sunu dal ñu dox ñu tool bi sëñ Sidi Soirée waa sëñ Cheikh Fall Ndoka ak sëñ Alaaj Boussa ñu ko wax sëñ Alaaj Boussa Malaka ñu gën koo xam ñoo bokk tool bii ñun ñi ñoo war a saytu liggéey bi nga xamante ne si lépp jaar na ci yoon bàcc mi set na njëri mi set na roñ gerte gi set na lépp set na ñu door a dem am jaajëf bu subaa ñu door a daje ci waa ñu mag wa fa la ñuy yeewee doomu aadama ndax dañoo war a xëy for tool yi loolu kon mooy li ci gën a leer wala kon ñu ngi soññi ñëpp nit ñi suñu xol sedd na guy ndax li ko def mooy démb ba léegi man bërki démb maa ngi fii ba minuit fi laa nekk door a demaat li ma daje woon Touba damaa yaakaaroon ne sax àddina si moom ñëpp dañoo jëm si kooku loolu nag tant Serigne Saliou ak liggéey Serigne Saliou ndax Serigne Saliou day Serigne Saliou day lépp lu mu liggéeyoon
lim liggéey ngir jëm Serigne Touba Mbacke am na luy ko ci suñu borom wane ko ci àdduna te dama ko yombal xëyaam mooy te lim ko woon ñun ñëpp teg nañ suñu bët mooy mbooloo mii dajaloo di ay gone yu ndaw ko ci gis amagul ñaar fukki at wala fanweer loolu ñeent fukki at te ku liggéey ne ci ndax ku mës a yónni ku mës a demi tool mu xamoo fu ay tool di féete nga ñëw bàcc ci jëri roñ gerte roñ ngooñ roñ lépp ngir yàlla ak sa pës di fanaan ci poussière bi ak lépp ngir yàlla ak yonte bi jëmmi Serigne Saliou Mbacke loolu nag li ko waral mooy defar gu Serigne Saliou defar ndaw ñi ak bëgg ak yéene guñ ci am yéene gi nag mooy dañ cee won ne moom ci Serigne Saliou dañ cee won tuuti lañ ci won ndax woon nga ñu ci woon tuuti bu ko kii woon mën naa doxee suñu bopp ñu dem ba gis suñu bopp ci liggéey bi te loolu baaxul ndax sax mbirum saytaane la mbir mi ñu ne toll nag suñu borom dogal na ndaw ñëpp ndaw yi Serigne Saliou lañ ndaw yi Serigne Saliou nag buñ ko waxee mooy li Serigne Saliou doon jëmbat ci doomu aadama yi mooy lii mooy meññetal bi moo départ lii waaye wax dëgg fa yàlla day ñun de suñu xol sedd na guy ndax gone yi ndaw yi man bi ma wër fii fér gisuma fi ab donga lépp ay soppe ko def kon nag soppe am nañ buñ fayee donga yi fukk fay nañ leen téeméer ndax li nga gis nii day mën naa ne man wër naa fii ba daj gisuma fi benn donga Maseer Fall mii dong laa fi gis ak Talla Gueye mii ñi ci des ñëpp ay soppi Serigne Saliou laa ba boog ñi ma ci xam man ñoom laa fi gis loolu nag kon ak cant rek la yàlla nañ dem ba di ko fekk ay at sëñ bi di gën a yokku mbay man nag li may wax mooy ne sëñ bi yokku mbay mii ndax boog di jàll nit ñi am nañ ci Pastef de nit ñi am nañ ci Pastef lool kon nag yàlla na leen yàlla ak yoon tamit jëmmi Serigne Touba yéen ñi nga xam ne yéen a yor lii tamit suñu borom guddal seen fan wéeral seen i cër ndax yéen tamit sonn ngeen lool ndax boobaak léegi nii fu ne wër ngeen fa di wax man nag suñu borom daa dogal damaa mënu ta wax moo tax man ne naa bàyyi noonu rek gars yi ndax man di xaw lépp xam naa ko waaye nag dama ko mën ta wax sama laam mi daal jërë ngeen jëf ki groupe ànd ak groupe Khelcom communication ak site bi nga xam ne mooy Khelcom 221 ñoo ngi am mbégte rek ni leen ko waxe woon ci biir tool yi taxaw ak sunu jëwriñ Serigne Cheikh Diop nga xam ne bokk ci waa kër Serigne Niane Diop ànd ak wax dëgg yàlla mbooloo mu bëri ak mbokk taalibe yi ñëw ci tool yi ñu fekk ko fii nga xam ne fi la ñuy dajalee ngooñ mi ak gerte gi ci Darou Salaam mu mel ne waxtu wi ñuy waxee ni mel na ne fii Darou Salaam moom liggéey bi njort nañ ne mat na Serigne Cheikh jox la kàddu gi rek gis yëg-yëg bi jox la kàddu gi nga wax ci liggéey bi ak yëg-yëg mbokk taalibe yi ni nga xamee ne maanaam noonu la ñu wuyusee ak ni ñu amee pastéef ci liggéey bi ba mu mën a àgg fii ci waxtu wi. jërëjëf sang bi ñu ngi leen di nuyu site bii di groupe Khelcom communication ak Khelcom 221 ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare di nuyu sëñ Cheikh Touba Faye bokk yi ñu ngi naan dal yëpp di leen ziare bu baax jërëjëf ci kàddu yi rafet waaw liggéey bi de moom alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñu ngi fii ñëw teew fi waaye teewal fi mboolem njabootu kër Serigne Niane gépp nag ñu ànd ak ñoom fii ma taxaw nii xalifa sëñ Niane léegi la ma damaa coupé moom da jël di wax ak yéen day mel ne kon ñoo ko ànd moo ñu jox ndigal li ginnaaw bi ñu ko amee ci sëñ Cheikh bu pare ànd ak njaboot gi mu jox ñu ndigal ñu ñëw ànd ak ñoom ci tool yi saa su ne nag muy woote di saytu liggéey bi di saytu fu ñu toll kon day mel ne kon liggéey bi ñu ngi ko ànd ak njabootu sëñ Niane yëpp waaw muy mbooloo mu takku di mbooloo mu am pas-pas di mbooloo mu miin liggéey bi it nag ndax yàgg nañ fee ñëw def naa ci jamono sëñ Saliou kenn mën leen fi woon ndax nii ñu koy defee noonu lañ ko doon defee ci sunuy baay di sunuy maam ñu ànd ak ñoom ñu ànd ci liggéey bi te àndin bu rafet nag àndi bu am pasif ñu fekk si nag mboolem njaboot dong yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci liggéey bi ñu teewal leen ci nag ñu ànd kook ñoom ànd teew fekk fi dong yi waaye nag ñu ànd ci ànd bu rafet nag ànd ci ànd boo xamante ni wax dëgg yàlla àndum dong la ak moroomum dongaam ñu koy rafet lu baax di sant mbooleem njaboot dong yi ñu fi daje yëpp rek waaye di rafet bi itam liggéey bi nag ci niñ ko doxalee muy wax dëgg yàlla dong yi teg nañ ko maanaam commission bi teg nañ liggéey bi ci yoon it jaareel nañ ko ci yoon nag te it wax dëgg yàlla taxawaay bi ñu ci war a taxaw nañ ko ba mat sëkk njaboot mbooloo mi ñëwit nag ni mboolee murid yi wax dëgg yàlla ñoom itam liggéey bi def nañ ko liggéey positif def nañ ko liggéey jom ndax niñ ko seetloo liggéey bi gaaw na lool ba yéem ñëpp waaye seetlu goo xamante ni yéem na ñëpp kon day mel ne kon pas-pas ak positif ànd na ci bu ko defee ñuy sant ñëpp di sant mboolem ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu àndaloon muy waa njabootu kër Serigne Niane gépp te li ñuy wax ñu koy wax ci turu njabootu Serigne Niane ñëpp gépp nag waaye di ko waxee ci turu mboolem dong yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal kër Serigne Saliou ndax dañuy ndaw ci njabootu Serigne Niane gi waaye di ndawul waa kër Serigne Niane ci dong yi kon ñu taxaw ci ñaari taxawaay yëpp wenn fu ci nekkit
seenu cant ak seen ngërëm itam ñu di ko jottali ca geneen wàll ga waaw ñu ngi leen di sant bu baax di tuub nag bu baax ndax xam naa kàddu yu bett na lool waaye nag ñuy tuub bu baax a baax jërë ngeen jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ànd it ak site bi di Khelcom 221 ñi ngi taxaw ak sunu jëwrin Serigne Mbacké Ka fii nga xam ne fii la ñuy def kii jal ngooñ mi ku ne xam na ne liggéey bi moom lu si waxati di ko ci commentaire daanaka bëreetul ndax yitte ji nga xam ne mbokk taalibe yi jox nañ ko moom ku ne xam na ko ndax loo daan liggéey juróomi fan ak fukki fan tey ñu dem nga xam ne daanaka ci 24 heures nga ko liggéey moom kon sëñ bi dañ koy jox kàddu gi nuyu ko siyaar ko bu baax a baax rek waaye laaj bi ñu koy jébbal mooy barab bii suñ ñëwee ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko sancoon ñu mel ne mag ñi mel ne moom tey jii ñu mën a dem bañ teg liggéey bi ci seen loxo mu mën a agsi nii diggante boobu lan la si mën a jàngate ak lan lay wax ki nga xam ne tey jii ndaw la ci at yi la tàmbalee ñëw Khelcom. waaw bismillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw noo ngi leen di nuyu ci turu dongay tarbiya yëpp njiitu sëriñ Abdou Ndiaye ak ñim àndal liggéey bi ñëpp ak bokki taalibe yi nga xam ne ay soppe lañ ñëw ànd koog dongay tarbiya yi ndax loolu liggéeyub sëriñ bi la ñu ci sant yàlla bu baax nag di ci sant ci teew gi ñu fi teew ànd koog bokki taalibe yëpp fii ci Darou Salaam jëwriñ yi fi nekk ñu ngi leen di siyaare muy sëñ Njogu Fay ak sëñ Ibrahima Touré gis nañ fi it sëñ Abo Guèye mu bokk ca mag ña ñu yoon nañ fii léegi ci penc bi ñu sant bokk yëpp di ñaan rek ñaan koo xam ne mel na ni ay daayira ñoo fi daje kon dañuy wax ne bismillaahi turu buur ba yàlla ak daraje sëriñ bu xam ba yella laa wubbi ko fa Mbàkke kër maam Balla di sant daayira yi woote yàlla tey sant julli ci rasuulillaahi te ñaan xadiimuhu bi doonillaahi mu may murid yi dajaloo ci lislaam ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam ridan wa rahmatan min allahi al badi xayru min ad-dunya wa ma fiha jami ngir ngërëmul buur yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya xasida googu nag sëñ Moussa Ka moo ko defoon doon ci ñaanal sëriñ Falilou ak sëriñ Saliou Mbacké mii tey mu wax mu dem ba mu yàgg mu ne li tax ba mbuur jiitu na mboolem réew mi doonay xalifa baa fa xeli meew mii Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba te ma nga yor boodiyee fa mbuur ak yen ba nga xam ne sëriñ bi mu waree toog dafa jóge mbuur ñëw toogal sëñ Touba jataay bi nga xam ne moo wuutu la tàmbali woon ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci moom kon mate na ko sëkk tool yi it bi mu koy sàkk bi mu koy taxaw ci jamono yi sëñ Blaat jàpp gu mat sëkk ñu ànd taxaw ba yàlla dogal lépp sotti ci ay loxoom ndax yàgg nañ ko toppatoo waaye ci yàlla ci moom la ko dogalee jamono yi nekkee daaree xabaan la ci doon waxtaan ak ñun ba wax ne damaa bëgg a wut ca penku ba daara tool yu yaatu yoo xam ne jëwriñ ju ne dana mën am sa fukki tool yi bopp yoo xam ne boo bayee fii bu ëllëgee nga mën a bay feneen nga xam du gaaw a sàppi ñu def ko muy tool boo xam ne jiwu lislaam dafay génne kon mel na ni jiwu lislaam fii dafay génne te loolu mooy li ko taxoon a jóg moom lislaam rek moom mooy sëñ Saliou mooy sëñ Touba kon jiwu lislaam mooy génne fii ci Khelcom kon kenn ku ne ñëpp doon nañ ci dara Serigne Saliou it di ko koo xam ne yërmandeem ak yaatalam ci bëgg nit ñi jariñu moo waral liggéey bii ndax ku ne xam na ne sëñ Tuubaa moo leen ko digal ndax dafa nettali wax nañu ne sëñ bi da leen a woo moom ku tedd ki da leen a woo ñu ñëw booba sëñ Modou Moustapha ak Serigne Falilou ñoo jiite jataay ba waaye ay ñeneen la ko siqaloon moom Serigne Saliou sëñ bi ne dama leen a bëgg a liggéeyloo muy tërbiya ak yi ci mu àndal yëpp mu waxtaan ci ak ñoom ba noppi booba sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou lañ yebal ñoom ña nga toog ne ñoom leer yooyu ñoom ñi nga xam ne moom la seqaloon jataay ba sëñ Modou Moustapha lañ yebal ak sëñ Fallou ñu dem wax ak ku tedd ki bi ñu waxtaanee ba noppi mu ne dëll ba mu yàgg mu li may def daal moo di yéen daal wuli leen ko mokk maay duy mooy lii yar leen yi baat wuli mooy ni ñuy def ab der ba mën caa def ndox di ko jëfandikoo waaw wuli leen ko mokk maay duy mooy yar leen rek ko mokk maay duy daal di leen ci warlul pajug aajo nag moo fi indi yëpp pajug aajo moom tëkkuwut ci nga gis sëñ bi soog koo liggéeyal boo ñëwee ci suuf si taxaw fi
rek sa aajo mën naa faju ndax ndigalu sëñ Tuubaa la lu wér loo xam ne sëñ bi moom ca moom lañ ko jëlee mu daal ne dama leen a bëgg a labiré dama bëgg lépp lu ngeen di sàkku ngeen sàkku ko ci yàlla moo gën a gaaw ngir suñu borom ko daa baaxoo boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow boo waaxoo jëm ci moom mu ñu ko gàttandoo la su la gàttandoo ba jàppal la boppam moo bind addina leen day wax addina ko toppal ma sama jaam bii ngir addina topp la ngir ndigalul yàlla lay jëfe leen boobaa loo bëgg dana ñëw loo bëggut dana ñëw la ñëw te bëggoo nga jox ko ñu ko soxla moo ci andi wàllu addina gi ndax ñoom yi am nañ lépp lu fi waay sàkku rek da nga ko am incha allah kon dañ ko mënees na koo gàttal foofu di siyaare doo ngay tërbiye yëpp fu ñu fi mën a ne muy góor muy jigéen nag ndax ñëpp a yaatu te sëñ bi moom war ñëpp ko war a liggéeyal waaw innal muslimina wal muslimati wal muminina wal muminati wal xaanitina wal xaanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal xaasiyina wal xaasiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal aafina furuj wal aafisat was saakirina la kasira wa ila axiri loolu kon ni mu ñëwee ci alxuraan fu góor di liggéey rek jigéen war na faa liggéey te sëriñ bi ku ko liggéeyal ku ne da nga jariñu loolu moom ñun rëcc wuñ ci ni ñu ànde woon ak moom ñun doo ngay tërbi yëpp rawatina soppe yi ndax li muy defar nekkut ci ne ku ñëw ci daara ji la wala ku ko liggéeyal dong am na ñu muy defar ñoo xam ne sax maanaam gisuñ ko ñëwuñ ci daara ji waaw te sëriñ baa ngi leen defar na leen ba nga xam ne nii boo leen gisoon tey da nga jàpp ne ñii ñoo jiitu ci daara ji sax kon ñu ngi siyaare sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ni moom la sëriñ bi def muy jëwriñ ni dongay tërbiye yëpp te soppe yeeg yëpp ak taalibe yi fekk si ko kon noo ngi sant ci turam di leen ko ci jottaleel ci di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu sëriñ Saliou gi waaw góor ñi jigéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen fi ba mottali mboolem naal yi ak yéene yi yéen ñi nga xam ne yéene yi waa communication bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jëmale ko ci kanam ci barkeb sëriñ Saliou rafetlu nañ seen taxawaay fii ci Xelkom waaw ñu ngi ñaan lépp jëm kanam saahiran wa baatinan barkeb sëriñ Saliou Mbacké te loolu it moom mooy li mu waxoon la suñu waxoon ne waq di xawaa jële si na daamoo rek fi xidmati wa ablahu maaraamoo kon nañ ñaan a'uuzu billahi al-asiim min kulli seytaanin rasloote ko jéem lu neex sëriñ Tuubaa mi am Cheikh Bamba ya Ahmadou Daam yow mi di nday di bàyyi di maam wuyu ma Mbacké nee ma naam mbaate na xam te ne ma am soo ma wuyoo ma di la woo soo wuyuwul ma di la woo ngir soxoroo tan xam lu ko wuyu fu mu toll di am sag wàll moo daa gën a gaaw ngir ku la ñaan nga ne ko waaw te doone kenn amoon nga daaw mu ñal ma ren yaa bëri jom te doone waaw dellu ne déet doo mayee nangu ni ko tuut ngotoo ba daa mayeel tuut na dil nu ren ci say ngërëm barkib Cheikh Saliou mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.